moom dañ ko cee boole li nga bokk ak li nga moom bokkul ak liñ la boole mais lii dañ ko cee boole est-ce que yaa ngi dégg moom dañ ko boole ci bés bi parce que magam moo ko ci dugal. Zarko. Zar da ngaa dàq bëri Sa Thiès. fuuf. ah. mais yow lu tax nga may poser question boobu. damay laaj. non mais waroo ma ko laaj. c'est qui le meilleur lutteur du Sénégal. waaw kan la. laaj naa la ko. est-ce que du Modou Lo wala. Modou Lo ak kan. roi des arènes defe naa Modou Lo la ak kan. ANPS yow la décerné woon. tey jeex na. Modou Lo la ANPS décerné woon daaw ak ren. ak Zarko. ak Zarko waaw. waaw mais kon kay kooku mënul nekk dara sama kanam c'est impossible. da nga ko bu doole. fuuf. yaa bu doole Sa Thiès. waaw yow doo wax la ni. mais man dama gis Zarko combat bu njëkk ba ngeen bëri woon. donte ne nga yaa ko dàq bëri loolu nga wax. mais ci combat boobu bi mu riiree jëm sa kaw ak xeex. moytu nga xeex bi ba senn ko wër ko ndombo. mu tourné ci sa biiri loxo. ngay taw di sañ a xal mu ràcceeku mbaar la ba nga tëdd. ci Sa Touba. Sa Touba. Sa Touba génne na xaw ma rabal la xaw ma Seru Ndiago. waaye Sa Touba nga wax. ah ma bàyyi Sa Touba. saa kon bàyyi naa ko noppi naa. maanaam tourné boobu mu tourné ci sa biiri loxo. ndax tey bu ngeen yeggaatoon foofu boo amoon occasion boobu bii yoon ci combat bi. nga bi ñuy bëre man ak moom. waaw. xale boobu sa wet ju doogu la. kii. kii sa jarbaat la wala sa doom. sa jarbaat la. sama rakk moo ko jur. jamono bi may bëre Sa Thiès. 2011 moom juddul. waaw. ban année la. yaa ngi dégg. waaw. kon xam nga kon mënu ko fekkee. dëgg la. waaw. kon loolu mënuñ ci waxaat. c'est passé tourné nañ ko. ñun ñu ngi wax ci Zarko actuel ak Grand Yoff actuel moo ñu gën a intéressé moo ñu ëppal njëriñ que li nga xamante ni passé nañ ko. Zarko kan moo la dee. Zarko la dee kaw nga wax. mais yow Grand Yoff dina topp sa ginnaaw ngay xalaat wala ngay calculer nit. Grand Yoff dina topp sa ginnaaw. Grand Yoff xaar yàlla. 66 quartiers dinañ topp sa ginnaaw yow ngay xalaat wala ngay lijjanti nit. non boo koy dàq yow Grand Yoff toog dina seetaan nii nga war a défilé wu. non yow depuis Boucar Ndour man li ma jaaxal mooy moom Balla Gaye bi muy wax yow liggéeyante ko dossier bi Balla Gaye mu ngi ci combat chaque jour Balla. yow ba dossier bii dafa sax yàgg kii tey la waroon nekk bis bii tey dafa sax yàgg. dossier bi daa méttiwul wala. non méttiwul kii cas bi def na lijjanti. anamu am. jërëjëf ñu ngi leen di nuyu waa Grand Yoff yëpp di nuyu Zarko bu baax a baax Zarko napp nga ñu nag yow ñun dañ fi ñëw pour wax ak yow bu ñuy lay poser suñu ay question dañu bëgg nga di ko répondre loolu moom mooy yoon parce que yow am nga fi cër ci point de presse bi mais ñun it am nañ si cër kilifa nga xam nga li ma lay wax bu baax a baax dama bëgg nag jox la benn question boo xam ne guddul gàttul mooy combat bi nga jëm dafa am enjeu da nga jëm ci combat bu am solo jëm ci combat boo xam ne dafa ñor waa Grand Yoff waaye ki ngay bëree tamit muy waa Guédiawaye daf leen a ñor yaag Sa Thiès di ngeen a bëre woon nga xam ne Zarko dafa am benn allure bu nekk moom bu koy dégager dañ ko gis contre yaag Ada Fass gis ko contre yaag Niang bu Ndaw gis ko contre ak xale yi nga bëreel ñu gis la yaag Sa Thiès nga ñëw ñu gis Zarko bu calme lu ñu la conseillé la wala dafa am benn pièce boo lalal Sa Thiès pour mu tàbb ci parce que gis nañ sa premier jàkkaarloo mu dóor la ba léegi defoo benn réaction deuxième jàkkaarloo bi ñu gis ko mu ñëw def ay grimace am nga bàyyi ko ci biir lan moo waral dal boobu. waaw mooy li mu la wax rek xam nga wax naa ko Serigne combat bi c'est combat boo xamante ne man depuis bu ma retourné ba léegi moom laa bëggoon mais léegi nit ki nag booy ut dara ba am ko looy defati da nga ko yàq doo ko yàq parce que avant combat bi di taxaw waxtaan nañ ci def nañ ci émission yu dul jeex su ma juumul Ndeye Mbacke sax su ma juumul mus nañ ci waxtaan man ak moom su ma juumul waxtaan nañ ci man ak moom mi ngi nii taxaw comprendre nga maanaam dafa nekk combat boo xamante ni man sama bopp dafa am sama ay nit yoo xam ne daf leen a metti ma wax la ci kenn. muy kan mu ñu koy naan Abe. Abe mi ngi ba Paris. ok moo avenir xam na li may wax. yaa ngi comprendre. kon ñooñu nit yooyu noonu. suñ demee ba combat bii nii taxaw ñoom ñoo tax ma jël combat bii. ok parce que seen naqar ba nga xamante ni naqare woon na leen ca ay jëmmi jamono. munoo bëri kenn ba mu neex leen lu dul combat bii nii moo tax combat bii nii du ma ko wax mbindeef mais jëmm yi ma wër xam nañ ni fii laa ko teg. macha allah am na solo ñu gis ni tamit ñaari façon bëre la yu wuute
parce que yow Ndiaye kooku du bëree du décider foofu liy am si biir géew man maa koy def man maa koy def kooku amul lu muy décider. macha allah est-ce que yaay dégg mën na def lu ko neex mais bu arbitre sifflé dafay am man maa koy def. yow yaa koy def macha allah voilà loolu dimanche la. mais dañu gis muy clair mbër la boo xam ne day bëree teg-teg yi te yow mbër la boo xam ne boo jàppee ngay def action est-ce que yaa ngi xaar Sa Thiès bu ñëw ci kaw Zarko. kooku yow dama ni la bàyyi baa bi sifflé nga xool baa bi sifflé. waaw di nga gisal sa bopp yow. ok boobaa boobu nga may tam yow. macha allah jaajëf. Omar Cheveux ñu ngi koy sant bu baax a baax. yéen aussi tamit yéen aussi bi may wax sànq. waaw dama nuyu naa ñëpp. mais aussi yéen journalistes yi aussi ñu ngi yeeslu bu baax a baax di jégalu bu baax a baax. parce que yéen aussi bu ngeen fi ñëwee ñun dañ leen war a jox cër te su ma juumul. cër boobu noonu jox nañ leen ko. gis ngeen Grand Yoff kon nu mu mel. kon Grand Yoff xam ngeen ne du dëkk boo xamante ni dëkk bu bon la kon dañ leen di invité yéen ñëpp de grâce ngeen ñuy jëfal loo xamante ni lu rafet la ci biir Grand Yoff parce que ñun dañ ko soxla te dañ ko bëgg. Zarko man sama dernière question ak yow Zar sama dernière question ak yow mooy tey CNG def na réunion de sécurité ak promoteur bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk làmb ja muy waa sécurité bi am na benn wax bu ñu wax jëmale ko ci wàllum sawu mbaam boobu nga xam ne dinañ da nga koy yor ndax loolu dégg nga ko est-ce que boo ko déggee lan moo ci sa xalaat pour dimanche Zarko. waaw El Hadj Omar ñu ngi koy nuyu di nuyu ñëpp commandant Jondo aussi sawaay waaw sawaay waaw dama ni la waaw lu ma war a def pour ma am ndam dama koy def xanaa doo xool même sawu mbaam bi bu ñu dama ni la waaw yow bàyyi mooy naan maa saw lan mooy saw mbaam lan mooy yóbbu foofu saw mbaam da nga xam loolu lan la xaw ma lu mu doon kee waaw ngay wax saw mbaam gaa yi ne sawu mbaam waaw ñoom dañu wax lu leen neex mais dama ni la man lépp lu may ndam dama ko téye dama koy def même bu la ci sanction naree fekk waaye nañ jël sama xaalis yëpp combat bi moo ma gën a loolu nga am ay sanction nañ jël li ma fa yor lépp am na solo jërëjëf maa ngi nuyu 66 quartiers yëpp di nuyu presse bi Zarko benn question moo des Zarko sama question xam naa la xam naa ne sa xol dana nekk si mais da ngay bëreeg ay booy yoo xamante ni signature bi dafa métti woon loolu mais ba combat bi passé dañoo gis yow ak ñoom jàmm sa combat ak Sa Thiès discussion bi dafa bëri est-ce que ñu ngi xaar bu combat bi passé yéen ñaar jàmm am nii jàmm amul mais ñu ngi xaar bu combat bi passé jàmm am ndax gisoon nañu ne ay signature yoo xamante ne ay mbër ñoo ko doon def ñu pare féewaloo wala ñu pare àndaat yow sa combat ak Sa Thiès après combat lan la ñuy xaar féewaloo la ñuy xaar wala ànd nekk ci jàmm. loolu moom wax dëgg yàlla li ma ciy wax rek mooy que ni man moom làmb laay def quoi balaa may prononcé ci dara dañuy bàyyi bay fekkee ko ci jàmm ba yàlla may ñu ndam xam nga après ñu xool moom réaction am lan lay doon. parce que ñun duñu bëri yow ba pare di la tëjal buntu xalaatuñu ko sax su bëggee connaissance mun na am su bëggul tamit anyway